waa ngeen jéggal ma pour ma xaw a leeral tuuti aaya bi rek bi maanaam aaya bi dafa am solo lool ma ngi ci suuratul furqaan macha allah al furqaan min asma'i min asma'il qur'an al furqaan min asma'il qur'an dégg nga min asma'i kitabillah al qur'an dafa bokk ci tur yi nga xam ne turu al qur'an la waaw waaye moom li muy tekki mooy loo xam ne al furqaan maana al faariq bayna al xaqi wal baatil mun nañ ko wax loolu ba tey doonte bëri nay firi nag waaye li ma ci bëgg wax rek mooy aay bi dafa am solo lool ndeysaan fi yàlla dafa wax ne wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan tasbirun allahu akbar wala nga ni wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun ndeysaan wa kaana rabbuka basira ay bi dafa am solo di ci yàlla wax ndeysaan wa ja'alna ñun yàlla ñoo def baadakum lenn ci yéen li baadin ñeel ñenn fitnatan ñuy seen fitna yàlla nee na moom moo jël ñenn ñi ñu nekk fitnay ñeneen nekk seeni problème di leen yàqal di leen sonal di leen fenal di leen indil ay problème loolu yàlla boo ko def xaw ma xam dégg nañ maam déet wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna yàlla nee na ñun ñoo jël ñenn ñi def leen ñuy fitna ñeneen ñi allahu akbar kabira ndeysaan ñun xamuñu woon lii de mais yàlla wax nañu ci alquran wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna ndeysaan ah xam nga la ci yàlla teg atasbiruun ndeysaan loolu istifham la yàlla ni ndax di ngeen muñ atasbiruun ndax di ngeen muñ nag allahu akbar yàlla nee na ndax dinañu muñ comme yàlla moo jël ñenn ñi def leen ay fitna ñi ci des waa est-ce que dinañu muñ xoolal sa fitna mën na nekk sa doom sa fitna mën na nekk sa jëkkër wala sa jabar sa fitna mën na nekk sa papa wala sa yaay sa fitna mën na nekk sa xarit sa fitna mën na nekk sa dëkkandoo sa fitna mën na nekk waajoo xam ne sequ leen dara sa fitna mën na nekk sa président sa fitna mën na nekk sa ministre de l'intérieur sa fitna mën na nekk sa ministre de la justice sa fitna mën na nekk dégg nga sa mbokkum nit rek bu nekk ci àdduna rek waaw ngeen daje rek dégg nga ñun yàlla subhanahu wa ta'ala dégg nga yàlla nee na ñun ñoo jël ñenn ñi def leen fitna ñi ci des sa fitna mën naa sax nekk gaynde sa fitna mën na nekk janax sa fitna mën na nekk mbóot sa fitna mën na nekk matt sa fitna mën na nekk yoo sa fitna mën na nekk quartier bi nga dëkk sa fitna mën na nekk réew mi nga nekk ah wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna léegi nag atasbiruun ndeysaan waaw léegi ndax di ngeen muñ nag atasbiruun ndax di ngeen muñ allahu akbar loolu interrogation la ndax di ngeen muñ ndeysaan xool lim ci teg nag wa kaana rabbuka basira sa borom masta dañ kaana lam yazal masta dañ dégg nga sa borom masta dañ basiran di xam lépp di gis lépp di fekke lépp di teewe lépp lu waay def xam na lu waay wax xam na bal sax lu waay xalaat sax xam na wa kaana rabbuka basira léegi nag xam lan moo des atasbiruun ndax di ngeen muñ yàllaa ngi fi kat parce que yéen mun leen ko lijjanti affaire yi mun leen ko lijjanti léegi da ngeen fi nar a nekk rek di xeex ba jeex rek loolu ngeen nar a di atasbiruun ndax di ngeen muñ nag xanaa xamoo ne même combat bi sax muñ la de parce que boo muñul doo xeex waaye li ma la bëgg xamal mooy ndax da ngeen fi nar a nekk di jàmbat rek da ngeen fi nar a nekk di nangam rek déedéet atasbiruun ndax di ngeen muñ non vraiment alquran c'est extraordinaire ndeysaan vraiment alquran daal yàlla daal moo mën a wax alquran ku dul yàlla daal boo waxoon alquran du sax dara waaw yàlla rek moo mën a wax alquran xoolal wax ji rek maanaam lii ni mu tuutee baadu laaya la de du aaya ba mu jeex du aaya bu jeex du aaya bu mat sëkk aaya bi commencé na fee waaye wax ji jumla la phrase la
phrase la aywa moo tax daal macha allah daal ñi ngi daal wax ni inna allaha maa sabirin waaw yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi waaw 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 moo tax daal dañu góorgóorlu ñu muñ julli sax muñ la hmm? julli muñ la waaw joxe muñ la supporter nit ku doy waar muñ la combattre ko muñ la waaw xeex sa dignité muñ la lépp muñ la parce que boo loo ci muñul doo ko def macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah